yaan mbin ab feeña yaan mbin ab feeña yaan mbin ab feeña bu ci biir àll bi am na pël bu koy sàmm ay gaynde ci gaynde yooyu moo jël ma ci ñaari karaw ñu indil ma ko ci tafa di ciy daam di wili ne wuy njoxoy ne jógal nga indil ma karawu gaynde bi ko ɓaleejo woni ƴetti fetel mum ina abbe barottoya ina ɗi heeɓi waroy yawat feere mbaɗa kattude bawal ma woto war hen hay ndiga daga def fexe ba gaynde yooyu noon mujjam juray benn ya le 6 novembre ci arène nationale jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar ñu di wax lu leer naññ lu mel ni midi lañ set te ci bët duma tey ñëw si miñ gàll ci loos duma tey ñëw gaynde gi sama kanam duma tey ñëw moo war a dal ñaari mbir yi ginnaaw bi ñu la ñebee kon boog tëf. jërë ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare tey Khadim Gadiaga lañ leen andil Khadim Gadiaga président Rock Énergie kenn gisatu ko nag Khadim daal Khadim nag comme li ma wax Ama Baldé sànq rek yéen daal yéenay birima ba ci benn baat ba rek waaw li ngeen di wax bariwul macha allah Khadim ñu xëy dégg ay rumeur wala ay accusation xam nu ma ko mën a tuddee yuy jël jëmale ko sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène nag yaakaar dem nañ këram ba mu andi ay leeral ci loolu noonu waaw moo tax ñu ñëw fii parcelle xëy na Eumeu Sène moom comme teggi na tuuma seetal na boobu kon nag dafa mel ne Khadim kon mbir mi ki ngeen ko doon ji ñu moo ngi nii Khadim maa ngi la nuyu bu baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga andi ay leeral ci li nga xamante ne moom lañ déggandoo waaye du tere tamit danañ waxtaan ci làmb maa ngi lay bëgg di la ziar. waaw Lamine ñu ngi lay delloo ziar bu wér yow moom suñu frère nga suñu xarit nga suñu rakk nga fekk ñu ci làmb te yàqoo ci dara moo tax mënuñu la bañal dara waaw maa ngi nuyu sénégalais yëpp di nuyu diaspora bi aussi di nuyu sama xarit ak sama mbokk yi ma woo yëpp vraiment di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm waaw Lamine comme ni nga ko déggee rek may nuyu Eumeu Sène bu baax tamit ma xam ko bu baax mooy nit ku baax ni nga ko déggee noonu la ko nit ñëpp déggee parce que borom mi mbokk moom kenn mënu ko jëw ci réew mi tey suma mag bu jigéen moo bokkal ndey ak bàyyi man benn mag bu jigéen laa am vocalam yaa ngi nii boobu mën naa la ko tegal mu xëyee moom moo ma envoyé vidéo bi si suba woo ma ñu wax ma ne ko man yi ñàkk fayda yooyu man wax dëgg yàlla nekkuma ci mais après bon dañu continuer di ma woo ba toldoo te muy def live waaw nit ku baax woo ma aussi dama il faut nga wax ci gars yi tamit continuer ñi may politigal di ma woo mais pour leeral sénégalais yi rek ni ñii di ñu ci bari ñuy wax ci live ay fenkat lañu dama bëgg a def la man du ma tàppet man du ma ragal man lu ma def dama naan maa ko def dama j'assume mes propos j'assume mes responsabilités. baal ma ci dagg bi li ñu bëgg a xam ak li ngay wax nii pour ñu comprendre mooy dañ di ni yow da nga doon recruter ay nervi waaw ci convocation Ousmane Sonko bi. laa la wax ma ne la dama bëgg a leeral sénégalais man du ma tàppet man lu ma nekk dama koy gëm dama koy wóolu man président Macky Sall laa àndal Amadou Ba laa àndal mais nit ñemewu ma taxaw ne ma recruter ay nervi nga dem xeexi. ñu la koy ji. li ma koy jiin dinaa leeral tey xam nga li alxuraan la sóori xam nga li téere la li téere yàlla bi la alxuraan karim la moo nekk nii téere yàlla bi ci njàpp laa nekk bu fekkee événement bii recruter na kenn woo na ma ci ne ma recruter kenn wala recruter naa ci kenn wala événement mars ba jiitu woon recruter naa ci kenn wala kenn woo na ma ci ne recruter kenn yàlla na ma yàlla lakk su ma dee yàlla na ma yàlla lakk alxuraan laa yor téere bu mat sëkk laa yor. lan moo tax chaque jour ñu la ko jiñ. non xam nga dama lay leeral dama la bëgg a wanal ni ñiy wax ñu ci bari dañuy fen te fen baaxul alkazab gis nga keroog yomal xiyam ñiy fen dañ leen di ber duñ leen wooyee daal alkazab lañ leen di wooyee
fen dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag ci àdduna te sénégalais yi dañ koy fooye nga njaaloo fanweeri yoon ak lu tegal nga fen benn yoon moo ko gën a garaaw boo fenee benn yoon kursi wu aras day yëngu yonent bi ñu ko laajee ndax jullit dina njaaloo dane bu sàgganee ndax jullit dina def lii mu ne bu sàgganee mais biñ ne ko ndax jullit day fen yonent bi dafa tàggoog sagom te ñun ay croyant lañ ay jullit lañ dama bëgg a wax comme kooku ko wax na génn jël kaamin bu fekkee kooku gëm na Ousmane Sonko gëm na li muy wax parce que politique conviction la da ngay gëm am conviction boo gëm parce que ñun ñëpp ay dee ñun ñëpp kenn du fi des luñ dund gëmuñu dinañ ko dundaat boo dundee 45 ans gëmoon na di nga dundaat 45 ans wala boo ko dundee di nga néew doole di nga faatu yàlla dañ la suul ña la suul danañ la fa bàyyi sa jëf rek moo la fekk que soit nga nekk jullit nga nekk chrétien nga nekk catholique nga nekk protestant loo mën a doon ki ñu gëm mooy yàlla kenn ki téere ngi nii bu fekkee li muy wax moom dëgg la dama ko bëgg woon Sénégal yëpp ni day fenkat la amul ay kii ma ko waxoon amul kii moo ma ko waxoon muy ñaari événement yëpp événement bu njëkk bi wax nañ ko téere laa yor nii bu fekkee benn recruté naa kenn woon wala nit woo na ma ci ne ma recruté kenn yàlla na ma yàlla lakk du ma tàppet nag man Macky Sall laa àndal Macky Sall bu laajee 2024 billahi lazi laa ilaha illa huwa damay ànd ak moom alxuraan laa yor. est-ce que loolu tam dama may ma tuuti Lamine man du ma tàppet man dama am conviction politique 2013 laa nekk fii candidat dem élection 2014 nekk conseil municipal def sama parcelle fii boo compté barki démb laa fi def visite consultation gratuite don de médicaments échographe cardiaque radiographie lépp 500 personnes télé yëpp a ko relayé semaine yii damay tegale semaine bu ci nekk ma dajale groupement famille jëkkati 1 million financé leen ñu dem liggéey man sonn ma xiifu ma sonn ma ba liggéey jotee dama liggéey 2005 laa lay wax léegi maa lay woon vidéo yi 2005 2006 oto bi gën a rafet ci mbër maag Tyson na ko doon dawal naanu ma tuxuma fooyewu ma sama bopp fii nga fekk sama kër pap seen kër nga ma fekk ma def fi li ma fi war a def amul mbër mu ma dàq kër ci Sénégal dama mënul wanawu nag parce que bi liggéey jotee damay tukki di liggéey di ñafe di liggéey di dem États-Unis di liggéey bi politique jotee ma politique am ay conviction politique ku ne am nga droit ànd ak ku la neex Sénégal problème mu live yi ak problème mu vidéo yi Ousmane Sonko dama koy conseillé dafa bari ay manquants yu ànd ak moom amu ñun du ñu ay ragal ñun baale lañ dëkk fii ñun dama bëgg nga may gis nga Lamine foog ma lay poser question. Lamine dama question dama bëgg a terminer cadre bi ba pare parce que du ma ci waxaat parce que yàgg nañ ko wax te tontuwuma ci xam nga lu tax parce que du ma tàppet dama doon xaar ba nit karma wala nit wax ma dara boo ko defee doo ko dolli man du ma ragal du ma tàppet du ma nëbbatu bis bi ma war a faatu damay faatu ala kulli yàlla kulli naf saay xati mawt bis bi nga nar a faatu da ngay faatu man du ma ragal du ma tàppet Macky Sall dama bëgg mu leer bu fekkee dañuy accuser parce que Khadim dafay mobiliser banlieue bi femmes yi topp nañ ko am na doole politique moo tax ñuy accuser pour nit ragal man Macky Sall 2024 moom laay votel Amadou Ba moom laa àndal politique boo ko karoon di ko jéem a def dara doo ko dolli su ma barke alxuraanu karim billahi lazi laa ilaha illa huwa man du ma recruter du ma tàppet de mais comme ay cadre Ousmane Sonko dañ ko convoqué wala da ngay jël ay nervi ñuy dóor yi man góor ñemewu ma taxaw ñu jigéen sukk jur la fi mu la war a juree Ousmane Sonko Amadou Ba président Macky Sall suñuy nawle lañ seeni waajur ak suñuy waajur ay nawlante lañ dañoo jur fi ñu war a juree ay sénégalaises jur ñu kenn waru ci fowee sa bopp bay jël live di fenal nit di wax leneen parce que ki ko wax nag duñ ko baal keroog yomal xiyaam bu ñu taxawee bisu penc yàlla dañuy àtte lii alxuraan la su ma fenee yàlla daf may lakk parce que dama ko gëm ci laa taxaw ci lañ ma tudd su ma faatoo ci lañ may denc ci lañ ma may soxna ci lañ ma tudd donc du caaxaan donc sénégalais yi nañu xam ne ñi ci bari ñuy wax ci live yi ay fenkat lañu. soo taxawee fii nii président Macky Sall 2024 moom ngay àndal ñu Sonko ñi muy àndal clash leen est-ce que tey ñooñu duñu am dëgg ci yow. classe suma kenn de man classe. moo raw classe non déglu doom dama ne man classe suma kenn mais am naa droit sénégalais la 2013 bi may nekk candidat aux élections locales boobu Sonko mi ngi bureau impôt je l'aime bien sénégalais la mi ngi ñafe yoonam man du ma tricher mi ngi ñafe yoonam bëgg na doon li muy doon man bi ma bëggee maire yi dama bëggoon doon li may doon ku nekk clash na ma mbër lu tax muy laaj maire yi lu tax muy nanga mais bañ demee ci cappaandaw ndaw ga sénégalais yi ma bëgg a votel nañ ma mais pour la nanguñu ñii bëgg a ànd ak Macky Sall
ñoom ñu bàyyi leen seen conviction politique ñoom ñu war a mën a gis Ousmane Sonko ba mu doy leen ànd ak moom am constitution bi ne nangam ñoom ñu gis loolu ne lii lañ gis aussi constitution du religion la religion est dogmatique le Coran est dogmatique kenn mënu ci dindi phrase mais la constitution dañ ko mën nañ ko commenter bi jàng jotee dama jàng bi bëre jàng jotee dama bëre man du ma ragal looloo tax ma ne leen conviction boobu ñu am ne Ousmane Sonko dafa war a moom lañ àndal ba buñ ko woowee justice ñu nekkoon ñoom ñu ànd ci loi bi nga xam ne moom lañ faral man noonu laa am droit awma droit faral Macky Sall awma droit xam ni Macky Sall mii baax na ci réew mu dem 2024 bërki démb laa def fii plus de ay millions yu bari def consultation gratuite billahi lazi laa ilaha illa huwa kenn joxuma ko xaaj boobu mais man bu ma liggéeyee 2000 bi ma commencé liggéey am 23 ans 24 ans di liggéey lu ne ma dugg ci dóorante ay kurpeñ yow 2003 2004 2003 la ma Gaston njëkk a fay million xam nga loolu mën na 20 ans sénégalais dañu war a xam ne nit warul am million di après di pauvre Lamine gis nga kii bee table ordinateur bi li tax ma njëkk ko fi bàyyi bi ma njëkkee fay xaalisu làmb machine laa ci jënd ordinateur ak kii di defar samay projet table bi moo fi des ba léegi lii table ordinateur la wallahi al azim lu ma wax tey dama koy seedeel alxuraan. mais li ma bëgg a xam mooy yow ban poste nga occupé ci mairie. waaw mairie man nekkoon naa conseil municipal vice président commission sport et loisir mais comme tey jii ñi ñuy politique parcelle dama nekk responsable boo xam ne bu mag laa ci tey jii lu waaye doon DG doon président conseil d'administration man war naa ko doon parce que kenn mënuma ci liggéey bu dee liggéey pour ut alal pour ut am wallahi azim góor mënuma ci bu dee ànd conviction politique nit mënuma ci pourtant ñi nekk fii keroog bi may def consultation gratuite bi waa Sonko le maire ak Yaya fi dëkk fii ñoom ñoo jël 116 xam nga 116 ce n'est rien mais c'est symbolique ñëw indil ma ko acte la bi Sokana amee problème ak kii bañ bëgg ko téye man maa dajale MC après adjoint au maire kii la xam nga loo wax dinañ ko seetaan ñoom MC adjoint au maire ci Pastef la ak xale Pastef yëpp dem dajeeg Bassirou Faye mi ko tooñoon ma ne ko dama lay ñaan sukk jéggalu nga baal ko kenn yëgu ko tey laa koy doog a wax bas ni suba bu ma demee dinaa dem retirer plainte bi MC lu ma def daf may envoyé message rem félicité maire parcelle lu ma soxla ci maire bi daf ma koy jox mais pourquoi ay nit bëgg di yàq doomu aadama pourquoi ay nit bëgg di taqal nit bëgg ko salir ah pourquoi ay nit bëgg a jóg parce que conviction politique nga ne non dañuy bëgg a tas réew mi ci ay fen ci ay nettali ci ay wuruj pour lan mais yomal xiyaam yàggatul yàlla wax na ko iza zulzilatil ardu zilzalaha wa ahrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akhbaraha iza zulzilatil ardu zilzalaha mu ne bis ba dina ñëw de nee na ba nit jaaxle nit naan wa qala al insanu ma laha naan lu xew tey mu ne leen yawma izin tuhaddisu akhbaraha bis bi ma leen doon wax mi ngi nii tey lu nëbbi woon dina feeñ yàlla mooy wax donc man lu ma def gis nga su ma recruté woon dama naan maa tey maa recruté. mais yow recruté woo comme ni nga ko waxee mais est-ce que keneen war naa recruter. loolu ku bokk ci état. dama ne loolu du ma ci wax tey xam nga lu may wax man dañ ma fenal ma jël alxuraan. seetal sama bopp moo ma ñor sama conviction politique maa ko moom je suis libre je suis un sénégalais boo xam ne man depuis Damel Dëcc fa Njoogu bu muy dem di la bataille de Danki sama maam bokk na si ñu ko ñaanal man saa kookee sama maam. Bakar Gadiagaay sama maam Gànna Biraan Xumay sama maam man boo compté 40 nangam maam sama maam yëpp fii lañ juddoo ci dëkk bi fii lañ leen denc kenn génnewul xoolal comme nga tukki ñu denc la sama 43 maam laa la wax fii lañ leen denc Kajoor lañ leen denc ak ci dëkk bi ci réew mi. man gën laa bokk ci réew mi. kenn gënumaa bokk ci réew mi su réew mi jaajoon bakkan du ma bouger fii man bi ko banlieue nga ma fekk du ma daw du ma laqatu aw ma lu may nëbb Macky Sall laa àndal Amadou Ba laa àndal 2024 bu am Macky Sall bëggul xayrun bu bëggee ñun moom la ñuy jàppale dama bëgg nag ki nga xam ne mooy fen chaque jour naan ay diw nangam mënul téye sama wërsëg li ma yàlla def na ma ko ba pare nit ñi bëgg nañ ma sama yaay ñaanal na ma sama baay ñaanal na ma man du ma tàppet boo xam ne dama naan ànduma ak diw subaa may làqatu naan nangam
sama mbokk message baa ngi nii baal ma rek une minute ma kii la benn message nga déglu ko sama sœur dama lay déglu xam nga vocal kenn du ko partager sax kenn du ko kii sama sœur la moom moo ma yar bi ma nekkee xale bu toll ni ma toll moom bi mu ko yégee fajar la ma envoyé vocal moo gis vocal am sax dama tiit dama ne waa ndey moom lu mu may envoyé vocal fajar gis moo ma envoyé vidéo bi ñu def photo Eumeu Sène ma tontu ko déglu li ma ko tontu. ndey na nga def yaa ngi ci jàmm dañuy yàq der rek mi di sama kër sax génn ma fii sax wallahi lazim ay da yàq der lañuy def yàq der yow ma seet daa tal loolu mu ngi tal combat man maa tal lii man maa tal ay recruté dugg ci tal mu ko sax la tax a jóg sant yàlla rek yàlla baax loolu la def politique mën na waaw maam Khadim dégg naa def mbaa yaa ngi si jàmm wallaay xam naa loolu de man kay boo ko gisee laa naan xale xoolal lii rek waaye nag politique moom moo mel noonu moom boo ci nekkee moom lu nekk di nga ko dégg nit ñi moom kenn mënul leen donc ñun amuñu lu ñuy nëbb si amuñu lu ñuy nëbb lii bi may nelaw bi may wax sax maa ngi nelaw bi may wax parce que su ma gisee message am dama yaakaar dafa am problème mu soxla ma wala njabootam am problème mais woowewu ma woon dara néew ma dama soxla xaalis néewul dafa dara dafa gis lii mais réew mi pour lan ñu bëgg a jël ñenn ñi tànc leen pour lan ñu bëgg a jël nit ñi forcé leen ala kuleyaalin dañu war a ànd ak Ousmane Sonko sénégalais la man bi may dem élection locale bi may def visite médicale gratuite di sonn sama gox di daw ci sama gox boobu Ousmane Sonko mi ngi impôt di déglu tuuti di fayee ko ay fonds commun nekk bureau climatisé man ma nekk xale bu ndaw di ñafe pour sama réew di ñafe pour sama gox boo compté 5 parcelles waa yi gën a influent ci laa bokk man góor du ma xoxotal du ma tàppet bis bi ma war a dee bu ma ko weesoo rek du ma gor mais nañu Ousmane Sonko na wax ak mankaam yi. mais ñoom tamit am nañ droit ànd ak Ousmane Sonko est-ce que yéen waa APR est-ce que lan moo tax nangul leen loolu nit ñi loolu. kan mooy bañ nit ànd ak Ousmane Sonko di sénégalais bëgg réew mi di wër di campagne bëgg nit ñi ànd ak moom am na droit c'est un sénégalais ñu jur ko fi ñu ko war a juree bu bëggee réew mi da koy dem laaj man du mën naa fekk je ne suis pas un nihiliste mu doon jàmbaar di ñafe yoonam mais nañu bàyyi gor yi nga xam ne ku ànd ak diw ñu bëgg la yàq saaga la ñiy saaga extérieur la ñuy nekk man ku ma saaga doo fanaan ci réew mi parce que nit ku ne da nga am ay mbokk am ay xarit nañu respectante man ñi nekk ab parce que fi nekk parcelle dinañ seetaan vidéo bi wallahi azim jàmm rek lañ seq ak moom mën naa la tegal vocal yëpp ñoom ku ci ma organisé dañ may félicité ne ma gis nañ ñi ngay def di dimbali gox bi maire bi bërki démb la ma jox ay 16 yayaa moo ko indi jël fa parole donc ñoo xam ne tekki wuñu dara ay raté yoo xam ne dañu dem toog extérieur nanguwuñu liggéey ba seen kayit yàqu ñu tëdd fa ku ne jël live mënuñu ni waa Pastef yëpp dañuy live mais mën nañ bàyyi sax kenn mu live wala ñaar bu leen neexee mën nañ bàyyi Mollah Morgun mu live parce que kooku mën nañu bégal mën nañ wax nit ñi di ree bàyyi kenn live mais mënoo ni Sénégal ko ci ne bëgg a teg vidéo di live non live sax ñu ànd ak yéen ñu ngi live non d'accord mais loolu man dama ko bannir parce que live mënul neex dëgg mais live buy fen baaxul donc ki nga xam ne mi ngi ko wax dama bëggoon leeral Sénégalais yëpp ragal du dindi tuuma ne day fen waxul dëgg may masawu Eumeu Sène aussi xam nga man moom man I don't care man amul ragaluma loolu yàlla rek moo ñuy àtte ëllëg bu ñu taxawee ci kanamu yàlla kenn du fa taxaw naan lii wala laa yàlla mooy taxaw bisu penc ci dënd bi ñun ñëpp ñu taxaw ku ci ne sa jëf taxaw moo tax man ragaluma nit ku may accuser dara waaw donc maa ngi sant ñëpp. balaa ngaa sant Khadim dañuy tëj point boobu noonu. yaan mbin ab feeña yaan mbin ab feeña yaan mbin ab feeña bu ci biir àll bi am na pël bu koy sàmm ay gaynde ci gaynde yooyu moo jël ma ci ñaari karaw ñu indil ma ko ci tafa di ciy daam di wili na wuy njoxoy ne jógal nga indil ma karawu gaynde bi ko ɓaleejo woni ƴetti fetel mum ina abbe barottoya ina ɗi heeɓi waroy yawat feere mbaɗa kattude bawal ma woto war hen hay ndiga daga def fexe ba gaynde yooyu noon mujjam
juray benn ya le 6 novembre ci arène nationale jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi lañ set teet ci bët duma tey ñëw si miñ gàll ci loos duma tey ñëw gaynde gi sama kanam duma tey ñëw moo war a dal ñaari mbir yi ginnaaw bi ñu leen yebee kon boog tëf